asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu groupe diaspora soppey soxna Fatima Lo ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar ñu jéggalu ci gëj a dugg bi ñu jéggalu bu baax a baax ci gëj a dugg bi ñoo ngi ci jéggalu bu baax di balu ñëpp àq di bal ñëpp àq di ñaan yàlla bokk ñu jéggal incha allah di ñaanal suñu doom ji ba léegi rek yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na firdawsi nekk jëmukaayam incha allah yàlla na rëccu lu mu doon yàggee ci àdduna yàlla may famille bi yëpp xolu muñ incha allah di ne amin ci ñaan yi nga xam ne wàcc na fii di jaajëfal ñëpp ñu ngi jéggalu nag fan yi dañu xawoon a xat nekkoon ci ay travaux rek moo tax ñu gëj ci groupe bi mais ñoo ngi si jéggalu bu baax a baax nuyu naa ñëpp ziyaar ñëpp waa xam naa rek ba tey dañuy ñëwaat ak yéen rek ci suñu émission Jekk ak Këram ak Seyda Fatima Lo mu amal ñu benn waxtaan bu ndaw rek ba léegi ci suñu biir néegu sëy yi incha allah na Seyda bu dee yaa ngi dégg rek ñu lay dalal nga nuyoo incha allah balaa ñu tàmbali waxtaan bi. alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki groupe mbooloo bëggante bu diaspora ñi ngi leen di nuyu ñu jël nuyoo bi ak ziyaar bi yépp di ko jox soxna Aïcha soxna Astu Fadiga ñu daal di koy jàllale ci mboole xam ne ñoo nekk ci biir groupe bi ñuy wax ne ñi ngi leen di balu àq bu baax te di leen baal àq di ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala yàlla bum doon suñ mujjantelu tabaski yàlla na doon tabaski yu bare bari yoo xam ne day ànd ak fekke njëriñu njaboot yu bari masha allah dund ba kenn ku nekk ci yaay wala papa ñuy dunde suñuy xari doom di dunde suñuy tabaski doom suñuy bànneexi doom yàlla nañu yàlla may fan wu tol noonu waaye lépp nag mu doon nangu borom bi subhanahu wa taala man mën a jéggalu lépp lu paase ci ay rëq-rëq waaye li ñuy jublu ñuy ñaan yàlla bañ cee am benn rëq kon soxna Aïcha defe naa ne lii ndéwénal waa diaspora bi la macha allah ñoom jox leen ndéwénal danañ ci sawar lool lu tax mooy dañuy mbokk yoo xam ne dañoo tukki sori ngeen gis tabaski ak ni mu neexee ci ànd ak nit ki xool leen famille bi mu ñëwee ñëpp ñëw fu waay man di nekk paasal nga soxna su sori wala doom ju jàngi ñëppay dikk ndeysaan coow li kaf yi ree yi ci mbégte yi nga xam ne ëtt yi nga xam dañoo xam ne lii bégal la suñ boroomay bégal jaamam ñi ëtt bu nekk boo fa demee wàcc nañ tey ji ay dogi yàpp yuy wadd yoo xam ne kenn du ko soxla da ngay gis ñi ko xam ne nag ñenn la ci ñoom am fuñ ko def di ko takk sax di ko dugal ci frigo yi muy fees moo ñu teral ba ñu desal def ci biir frigo yi bis boobu suñ boroom rek moo ko man waaye boobu ab jaam bëggoon tey du doy waaye yàlla moom buñ dee bégal ñéppay békk kon mbégte moom yi ñoom ñu bokk ci nag sori lool ndeysaan te xaaj ba nga xam ne moom lañ doon bégalante mi ngi jóge ci ñoom ndax yëg ngeen na ku tukki ku ko am dangay defee ne du jeexal dara ku jóg ne ah man naa téléphoné diw moo ma war a xotti bu dee màgga ñu ne moo ma war a jëndal xar bu dee yaay ñu ne moo war a jënd xar rakki yaay na naa ko woo magi baay na naa ko woo dëkkandoo na naa ko woo mu doon situation yu tar yu ñuy dund ci heure yooyu dafay mel ne góor ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg loolu yi nga xam ne mooy tabaski tey jigéen ñiy tukki ñépp milieu boobee góor ga di dund ndeysaan ak problème yooyee ak diisaay boobee moom la ñuy dund te fekk ne yëg ngeen ne tukki yi ñu baree bari ay natt yu bari lañ yor ci biir tukki bi waaye dañ koy jël takk ba mu dëgër ñu dugal ci seen ronlan ya ñu nekk ngir bañ noon ya ree ndax ku nekk rek am ngay noon waaye dañ ne bul geesu mukk ba xàmmee say noon yow gëmal ne man awmab noon ñépp ma bëgg bu ko defee da ngay noppalu waaye loolu xol yoo xam ne gëm yàlla da cay fees moo koy attan kon ñu sonn lañ ndeysaan ñoo xam ne bu bis bi jotee da ngay dégg ñuy téléphoné di bëgg a def en direct loo leen toll loo leen def ana diw ñëw na lum sañse nee ko mu ñëw wuyu ma ñoom ci yooyu lañuy foraatu te fekk na la nit ña di bëgge lépp ba di ca kontaan ñoo ko financé te laaju ni nan lañ def ba am ko ci seen coona ci seen metit ci dund yi ñuy dund ci biir kër yi ànd ak boroom kër ya
bañ leen indee lañ pare ci ñoom seeni waajur defe na ñoom lépp luy ñëw ci ñoom rek borom kër baa ko war a joxe mu boole nëbbal borom këram suturaal ko waaye di daan dooleem di leen verser te lu mu leen joxit nag am na ci nag famille yi doyadi yoo xam ne dañuy xeeb sax lañ leen jox te fekk na 5000 jàmbur walay boo ko laajoon dërëm bam ko commencé ba mu mat 5000 bu la ko waxee doog ko xeebal te ñooy yëpp ñu ngi koy dund ñoom tukkikat yi ñuy dund tamit nag fleur goo xam ne dañuy toog ay at duñ ko am te yow yaa ngi koy am muy lan muy fleuru bëgg maanaam dund li nga xam ne mooy bëggante te yàlla tax ci biir famille bi dund keppaaru yaay dund keppaaru baay keppaaru famille keppaaru ay rak ay jabar neexaay ba te yooyu yëpp tey ndeysaan ñoom dañ leen koy nettali ku dem sax bisub tabaski ga am na ca ñoo xam ne ña nga ca liggéey ba avant ñuy noppalu walay ku dem ay midi jot na ndeysaan lan la doon yóbbante lañ cay bëgg a mottali ña ngay gaawantu ngir mën koo mottali ba kenn du leen xamal dara te fekk ne dañoo doñ ba am ko lañ daj yow yaa ngay noos yaa ngay bége yaa ngay kontaan waaye ñoom ña ngi ca lal ba ànd ak yaram way metti fatiguement ba naqar biñ daj ci bitti lañ daj ba def ko ñëw ci kër gi borom kër bi jëlaat loola lépp tegaat leen ko wan ko ne ko ndegam dangaa mën bay dimbali say waajur say rakk ko jóg yaa leen res kon yow léegi naa la bàyyee lépp bàyyeewaat ko kër ga mu war a nduggaat def ci biir kër gi am na góor ñoo xam ne attan nañ sax xarum tabaski ma duñ ko reyal jigéen juy liggéey bañ teg ci seen bët boo lekkee yaa ko wuti tey am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci seen tukki waaye ba ñu lekkeem xar ñoo dawal seen oto dem reyali ko seen bopp ñoo indi ko ci seeni kër ngir mën a bégal seenu njaboot nga boole mettit woowu ak ñàkk a gis waajur ñàkk a gis mag ñàkk a gis rak ñàkk a dund famille loolu yëpp nekk ci yow nga di ko muñ doon jàmbaari jigéen mu nekk lu metti tey jii nga boole ca koo xam ne jëkkëram jël na avion dem na Sénégal ma nga dem di tabaski ji ca ab ñaareelam te ba muy yeggee la ko takk xamalu ko ca dara te ma nga ko bàyyi muy doñi boole yor ab famille yor moom ci boppam di fay fa mu ne di fay ak njabootam di leen dundal waaye ñemewu koo ŋaang ndax lan rus na ko dégg ndax yàlla moo ko bindee noonu daa am jigéen ñoo xam ne dañoo bari sutura fa ñu nekk boo leen gisee bu ñu ñëwee nag ba xotti seen juróomi mbubb yi fas fi yéene am benn weer jéem a defar seen yaram ya teg ca ñaari pariiru or nga ne ñii duñ jeexal dara bu ñu demee coow lépp topp leen ku am problème na ñoom ñoo ko war a saafara fekk na loolee nga gis kese lañ am nag la ca des lépp séddale nañ ko yor nag ay problème yoo xam dañuy toog di ko xalaat ndax dara gënta metti ka la war a yor nag xoj gi di la xool ci kër te lu dee yaa ko rey te boo waxee siiw lu ko gën a metti amul lu raw loolu naqar amul waaye yooyu xol lañ bëgg a yëgal ne loolee ngeen gis ba mu leen di naqari na ngeen yëg ne responsabilité la bu leen yàlla teg na ngeen yëg ne nattu la ndax jëkkëri nattu ku ko yàlla sédd foo jaar dundu nattu te loo dundul ci naqar ak bànneex ak ñoo jege waaye ni nga mënee bànneexu noonu nga mën a amee naqar waaye bànneex dëgg nag ku neexaayam balaa ñëw dangaa daj naqar ba defee na duutoo dund bànneex di dund bànneex ba defee na duutoo dund naqar adduna loo fi jël lépp ay muñ la te muñ ay étape la mooy am na muñ yoo xam ne dara attanu ko lu dul gëm yàlla ndax nag jëkkër ju am ba pare te dañuy am de di dundal ay waajuram di jox ay rakkam di verser beneen soxna di ko woo nii téléphone di ko jox ay 250 000 tabaski jëndal comme tabaski verser ko xotti xaleem def dund ba ca kër ba yow mu geesu benn litre diwlin di la ko jëndal ba di la jox ngay xotti mbaa nga jëndu xar lu dee ci kër gi yaa ko rey ndax lan dalaa indi Italie signé na ci say kayit waaye loo liggéey danga ko delloowaat ci sa dund mu doon lu metti lu jigéen ñu bari ci tukkikat yi di ko dund bu ñu ñëwaatee ci suñu mbokki jigéen ñi ne foofu li ñuy dund mooy nit a ngi fii am boroom kër buy tukki nekk ak sa wujju ne foofa yow nga daal di defee ne yow ka ne foofa moom lañ teg ca kaw bu bien yi ñëwee moom la ñu mën a verser mooy jël xaalisu sëriñ bi moom moo nekk ci noppam sëriñ bi lu mu am sëñ bee ko saafara lu mu indi ci tukki bi nga di ko dégg lépp borom këram a fekk déedéet dangaa tasee jigéen joo xamante ne day liggéey di def ci boppam waaye yàlla daf koo bindee mën a muñ ak di maasale te yéen mbokki jigéen ñi dafa am loo xam ne mi ngi ci biir mooy am na jigéen ñoo xam ne kenn mën leen a yor ñoom ñoo yor góor
am na góor ñoo xam ne mënuñoo yor jigéen ndax seeni doole ak seeni wërsëg mënta yor jigéen ji yor jigéen ji ca boppam moo leen yor ci wërsëgam waaye jigéen jooju foo ko fekk suñ borom da koy préparer mu nekk jigéen joo xam ne borom sutura lay doon jigéen joo xam ne lépp lu muy def yàllaa tax suñ borom ubbil ko bunti xéewal ba mu doyal moo tax nag yenn saa yi nattu ñëw muy jëkkër joo xam ne lu mu am lu mu tuuti tuuti yónnee na ko Sénégal waaye yëgal na yow ñooñee mu koy yónnee yaa leen tane yow ba mu la fi bàyyee joxu la dundalu la dëkkalu la dëkk nga yaa ngi dund yaa ngi lijjanti sa bopp yaa nga jéem sa ba am sa rëdd ca Sénégal tabax nga ko ca doñ doojee nga nekk ak ñàkk gam la ñàkk a jox taxul sa dara manqué kooku ba tey suñ borom mi ngi ànd ak moom. am na jigéen ñoo xam ne seen tolluwaay ak seenum xel bu dee xel ñoo ko sutle góor bu dee man-man ak kat nag doole maanaam amub xolub joxe ak xolub dundal jigéen jooju moo ko ëpp góor ga góor bu la gisee rek xam na yow am nga rek commencé na laa ñee ñenn ci góor ñi ne dafa am góor ñu am ful la ñoo xam ne kenn du leen yoral xorom seen kër ñoom loolu dañ koy xare ba dee xorom rek boo ko jëndee seen kër rek tooñ nga leen yooye garmiy góor nag dama leen yëgal ne bari wuñ de buñ leen doon jeex ci société bi bari wuñ ñi bari mooy ñu tëdd te bëgg lu yomb te luñ làmb na la ca wàlla dañ lay boole jox la kër gi jox la situation jaboot gi jox la seen jëmm lépp ñu bàyyee la ko sëf la ko nga ne yàcc lépp nga war koo régler kooku bu paree ci ñett yi lu muy dese bu yàggee lu cay des sonn lool waaye nag bu ko tegee ci ne dama koo def te yàlla tax góor gi na ko jàkk xam ne wërsëg bii ma yor suñ boroom ma ko jox naa ci ëmb kii ma jàkkaar lool jaamu ci moom yàlla tey jigéen ñu bari ñu toll foofu ñu sëf leen lu toll noonu ñoom dañoo jël jaamu yàlla bi ne kii yàlla moo ma ko tànnal jiitu na sama juddu yàlla moo ma may tamit wërsëg wi ba ma bàyyee tumurankeew ma te jigéen ñi nag yéen ñi tukki am na ñoo xam ne yàlla bàyyiwu leen de yéen a ngi am seen liggéey di fayeeku di am seenu xadi mën a toppatoo seen njaboot la leen naqari mooy dafa neexoon mu jóge ci moom ñëw ci yow ndax da koo war waaye nag ba mu jógewul ci moom ñëwul ci yow it yow war ngaa am bànneex boo xamante ne danga koy sante borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne ubbil na la buntu boo amee tey am na ku nekk foofii loolu yi nga nekk situation boobu nga ne ca la ne te mënta am buntu ba jàll ca kayit ba sax génnu ca dañ koo tëj ca biir kër ga kon kookal ma nga continuer di muñ ay waajuram xamuñu lum fi dund te fuñ toll ña ngi koy yaakaare dara te jëkkër ja mayu ko lu toll ne karfatal ay ni ndax da koy njëkkantu kon ku ci yàlla may yow nga am góor goo xam ne yoru la sax indi na la ba foofu te teewul permettre na la nga am looy liggéey doonte coono la lépp metti na ndax moom la war muñe ko yàlla tax buñ ko defee rek dara du metti te gis ngeen bis bu dem tuutu dellu si waaye buy dem na demee la neex ba boo ko dee xalaat ne ëllëg kat buñ ñuy tegal suñu bis yi ak suñu heure ya man duma sëgg ndax li dem ci sama bis bii ginnaaw yàlla xam ne lépp man maa ko ñaq maa ko teg ci ngir jëmmi suñ borom maa ko xottil moom góor gi jasneer bu tooy xepp jëndal koy dàllam maa ko jëndal parfum bu cher maa ko defar ba mu mën a julli ji te saa bu ma wanee ginnaaw ma seereel suñ borom ne ko xéewal gi nga ma may ak wér gi nga ma may ak bunt yi nga ma ubbil yàlla na nga ko yokk ba lu may def ci moom ma gën koo yokk mbokk yi feeg jëluñu suñu jëmm yeeg suñu xel yi teg ko fii ci ñenn ci góor ñooñi danañ yàq suñu xol yi yàq suñu yaru njaboot yi yàq suñu dund duutuñu dund mukk lu neex te kooku la yàlla cirale am na ci ñoo xam ne bëgg nañoo génn ci sëy bi waaye mënuñoo génn ndax jeexul ca yàlla te du mën a fexe ba jeex ci ñoom kon nañ bàyyi loolu tamit xel temps bi bu ñu ko perte nañ leen ko jaamoo yàlla metti na lool kala war a jox xañ la te lépp mu war ko waaye dañuy wax ne bàyyi leen góor ñi nañu bàyyi jigéen ñi naan leen bàyyee naa leen ak yàlla di la defal ngay kontaan te naan ñaaw bàyyi naa ko mu liggéey de waaye moom duutu ko defati ndax lum liggéey man la ko jox sama njaboot la ci yor kër gi moom laa ko bàyyi mu yor ko te ñemewut a wax ndax buy wax mu koy tere liggéey bi yooyu yëpp ba tey génneewu leen ci seeni bàkkaar yi ngeen leen ameel muy dépense bañ leen tegoon ak yor bañ leen tegoon ak dëkkuwaay ba ak dëkkoo ga ak responsabilité njaboot gi ëllëg kenn ku nekk yàlla dina wéet ak yow ba nga defee ne yow dong la bind mu jël keneen te kenn ku nekk sa trayu bàmmeel ngay tëdd kon ku dof ba jël sa responsabilité làq ko mbaa nga daan jigéen ndax néew dooleem ak ñàkk dooleem ba tax nga not ko foofu yi nga nekk na nga yëg ne àdduna kat
moom du masa màgg. Adduna xale la ku ñëw noonu nga koy fekk booy demit noonu nga koy bàyyi mooy ki nga xam ne moom du màgg. Adduna du màgg foo ko fekk xale lay doon boo ñëwee nekk xale ànd ak moom yow di màgg moom du màgg ba nga dem ba màgget boo geesoo gis ko mu doon gone dem àndaata gone yay doog a dugg si adduna noonu lay dundee. Mbër mu nekk sóoru na ko daan ponkal mu ne teg na ko ci suuf wër na ko am ba du jeexal mu bëreeg moom ba ne ko tegg ci benn lal alal ja wër ko waaye adduna jàpp na ko romb na ko dem na yoonam lépp loo xam ne defoon na ko ngir di wut adduna war na ko ba dem te moom loolee mu doon ut du amul ca njariñ lu dul coono boo xam ne mi ngi jàkkaarloog moom te xam na ne foofu mu tëdd bu fa jógee dañoo gas dugal ca biir te tey mënu ca dara. kon bu kenn daw di riit jëm ci adduna bokk na ci wut adduna mooy nga wàcc fa sa ndigalu borom kër te yàlla suñ borom sant la ko moo tax sëy bi nekkul góor gi dama lañ koy wax ku ci dugg bul jël ndigalal borom kër naan góor gi nga xam ne yoruma dugaluma ci kër dëkkoowuma jubbantiwul sama njaboot duma ko defal dara yaa ngay wàcc sa dund yow te yow loolee ngay tasaare ak di ko raatale loola ca lañ lay atte ëllëg bu ko jaawale. yow sama mbokku jigéen jëlal lool nga téye ko sa loxo ci wërsëg bi la yàlla jox jaamu ci yàlla del togg ba mu doy ci kër gi bu liyaas bi ñëwee fayal bu courant bi dikkee fayal njàngam gone yi fayal ndax la ngay fay yàlla la ko jox te bu ko téye woon doo ko am kon war nga caa mën a jaamu yàlla ci jaamam boobu te saa boo jullee di ko seereel suñu borom subhanahu wa taala yow rek yaa tax ma yor sa jaam bi ndax yaa ma may lu ma koy yore te bu la neexoon nga nangu ko waaye maa ngi lay ñaan nga yokku ma ba kenn duma xamal dara nammal ma sama xol bii ba mu fees ci dell ba duma def lu may rëccu nit du koy ñaan ak dund dañ koy defar kenn du ko yàq te yéen ñett yooyu bokk na ci li mën a yàq mooy jigéen ay jigéenam yi la wër moom ci boppam ay rakkam ay waajuram ay mbokkam ñett yi ku leen moytuwul boo xoolee da nga gis te boo gëstoo da nga gën a xam lu la naqari loo xam ne duutul deñ waaye soo maasalee nag dara du la déranger nañ leen di maasale ndax xol yi di dal xol yi di féex am na ci yu metti yoo xam ne boo tëddee di ko xalaat day frej sab xol ndax dafa nekk devoir bu mu war a def yow nga ñëw boole sa doole jaayi ko ci biti liggéey ba ngay liggéey ku dem baleeg minaas la ak ni mettee wala nga yanu nit di ko garder wala ngay dem ñu tegal la fóot moo xam ne xamoo kañ lay pare même bu dee machine wala nga dem nekk ci bureau di liggéey di bind di dem di jaabante di signé di yóbbu kayit yi di yéeg ak di wàcc boo ñëwee du too bëgg dara nga ñëw fekk sa doom ju ndaw joo xam ne ba mu la gëjee gis ca 8 heures la woon nga mepp ko yóbbaale mu war a nërëm ci sa xol bii ci sa dënn bii bége ci sa weenu yaayam balancé ko kaf ree ak yaay ja mu jéem koo naxal loolu yëpp fekk xol baa nga fees del rangooñ ja di sotti di toq ci kaw doom ji ndax xol bu jeex ak seetaan guñ ko seetaan liggéey bu metti bu mu nekk jëf yoo xam ne yaa ko ca waroon a dimbali nga taxaw di ko seetaan bu ŋaangee nga not ko mbaa nga dóor ko mbaa nga dund loo ko lu metti mu ragal loola ndax xat-xat ba bañ a def loola ndax waajuram ya nga xam ne ña ngay dund ca normal ca lam leen di jox ña ngi cay bégee ñoom di ca publicité ne sama doom kat màgg na ba tekki dara yor ma moom loola lay bañ mu dagg jaral na ko lu metti liñ koy def ci biir néeg bi mu muñ ko moo tax ku jot sa dërëmu doom mu jóge Europe santal yàlla te ñaanal ko la mu muñ ba am ko yal na ko yàlla gën a teg ci yoonu lislaam yal na ko yàlla gën a may mu fonk ca diineem moo tax nag yenn liggéey yi ci Europe nañ leen koy bàyyi xel loo bëgg-bëgg àdduna loo bëgg-bëgg alal loo bëgg-bëgg teral say waajur nañ leen di bàyyi xel liggéey yi nga xam ne duñ la may nga jaamu yàlla ndax yaa ngay perte kuñ tere julli ci jullit yow loo doon yéefar nga ba keroog ngay nekkaat ndax julli moom la ñuy xàmmee yéefar bi ak jullit bi waaye duma liggéey mukk luñ may teree samay waxtu yu juróom ndax loola laa am waxtu way dem xamoo ba xam balaa dellu si danga faatoom déet te dañuy ñaan yàlla bañ a faatu de waaye nag ba xam nag xamoo waaye nag duma liggéey tamit loo xamante ne suñ boroom moo ma digal la mu bëgg ma teggi ko fa ngir alalu àdduna ba tey duma ko jaral ndax ñoo ñi la séq ëllëg duñ dox sa digganteeg sa boroom ku nekk yaa ngay tal sa bopp mooy bis bi nga xam ne àdduna dalay wacc dem nga daw ngeen di dàqante ba yàgg àdduna des ginnaaw nga ne ko àdduna yow laa àndaloon ba nga yeggale ma fii mu ne la yow dangaa dee moo tax nga taxaw dee dikk na dama lijjanti la nga doon dund ci àdduna nooy def ba dugg àjjana
man maa ngi dem àndaat ak keneen ku ma tardeel wan ko àdduna xëcc ko ba jaamu yàlla mu foye ko ndax alal ndax àdduna ak njabootam mu foye ko ndax àdduna ma dem mu bàyyi ay dëkkandoom ak àndandoom ndax àdduna te loolu yëpp àddunaa koy jayee doomu aadama te fekk na lam la bëggal mooy seytaane ëllëg nga dugg safara yàlla nañ ci yàlla musal ndax kat liggéey boo xam ne da ngay bàyyi ak julli wala ngay liggéey foo xam ne la ñuy def neexul yàlla mu nekk ay nangami sàngaraak ñoo xamante ne jëmuñu fenn nga di fa liggéey ndax alal kooku na la leer na alal jooju ngay liggéey war ngaa dem ci boroom xam-xam yu mag yi laaj leen ba xam li may liggéey méngoo na ak diine am déet yooyu tamit lu mat a jeex la ndax lu perte loo ab temps nit la nit tukki da ba ñëw am ay building yi du jeex tey mi ngi ci mbedd yi di taxawaalu dof tey mi ngi ci mbedd yi nekk nit koo xam ne ku doy waar la ku bett ñëpp ndax lan lam ko doon amee moo baaxul toroxal googi toroxtaane gi da koo nuyu fii ci àdduna muy continuer ak moom àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal gis ngeen dërëm lenn doy na ci sëkk mooy saa boo bëggee sa aajo faju saa boo soxlaa sa aajo faju kooku borom mbokk yi lépp lu doomu aadama di am ci kaw suuf na fàttaliku tiraayu bàmmeelam man de duma bëgg lu neex samay waajur ba tax may liggéey lu neexul yàlla loolu tamit nañ ko bàyyi xel man de duma bëggal lor nit ba tax ma teg ko lu mënul góor it dina nekk ci biir tey jii tukki ñëw indi la foofii nga war ko ñëw gis beneen góor gis geneen dund jël say këyit xam ne foofu am nañ possibilité jigéen nañ gën a respecté nga sànni kala fa indi woon kala doon dajaleel ay këyitam ak ñaqam ka fa dem bañ mën laa indi nga ne ko fi kupp nar koo créer mu bàyyi la dànk nga génn dem beru ji ñaari weer nga takkaat keneen ko nga xam ne moo sut ki la indi woon waaye ku fàtte li la faloon la faloon moo lay folliwaat nañuy defit jigéen ñi nañuy gore te yàlla tax ndax tey góor ñu baree bari bon nañ bon goo xamante ne bii foofu soxor nañ ci doomu aadama tëj nañ fa ay nit mettital leen mooy jaar-jaar yi leen yenn ci jigéen ñi jaarloo war giñ leen war yu ñaaw yiñ leen fi def ak mettit yi nga xam ne dundloo nañ leen ko fi tëj leen ci kaso gàddu seen njaboot marié keneen sànn la ca kaso ba nga farfa dee mbaa at ya nga fa am bëgg a génne amalatoo sa famille njariñ te lépp yaa ko chargé tappaas ngir bëgg a dem loolu jigéen ñi tukki nañu ko moytoo te dafa bari dem nañ ba yàqal ñu nekk fii nga xam ne buñ demoon duñ am problème ndax sequñu ko ak seeni borom kër waaye seen xel ñaaw na seeni xel xalaat na teg nañ ci seen bët ba ñemeetu ñoo yóbbu kenn ku doful te yow boo nee tukki ñu ne yóbbu jigéen mukk boo ko fay def di perte te moo ne de dañ ne ak ngor day ànd ak yow ba ci bàmmeel gore nit ki day ànd ak moom ba ci biir bàmmeel ba man dooma defal teraanga mukk ma lay fay ngore di te loolu bari na ci biir tukkikat yu jigéen yooyu war foofii dem wan ginnaaw seeni borom kër gàddu seeni njaboot dem seen yoon uti keneen ku ëppale seen borom kër ku ko gën a nekk responsable ku gën a mën a kuñ gën a mën a publicité te moo ne yow la la indi ak la la dajaleel sa dërëm boobee ci kaw ki nga bàyyi la jóge woon tey muy doñuwaat ci biir foofii doon fa ku tuuti ay waajuram mu ñëwaat lañ ko wax ba mu jëlee la fa neewoon nañ ko bu ko yóbbu xuloo na ci ak ñoom combat na ci ak ñoom fexe ba indi la tey ba mu ñëwee danga koo war yooyu gàcce yëpp nga yéen ko doomu aadama mu perte la perte kat di waajuram ya la mu la jëlee ñëw perte nam def ba indi la perte dëkkuwaay ba mu waroon a doon perte soxna si nga xam ne daf ci doon yéene bu ñëwee nekk ak man jege ma bañ a mooy yàlla ñuy noos ñun ñaar kenn ku nekk di liggéey def ci sa bopp tey nga war ko dem gis ku ko sut nga dugg ca mbaa sax nga rus koo présenté ndax ci àll ba la jóge woon yooyu yëpp am na ci jigéen ñi ñenn ci jigéen ñi kon nañ leen bàyyi xel lii di riirum àdduna day jigéen ñu fëkk nañ ko lool waaye fil na mbooleem jigéen ñi ñim ci fil ko bari boo demoon hôpital ñi entré kenn xamul nu mu toll te àdduna dong nga leen ko yóbbee ndax mbub ma nga leb ba tabaski ci wallaay sa moroom ma nga sol lu ko gën a oyof te ma nga dund bànneex bu neex bi nekk ci biir bisub tabaski du dara benn bis la boo xam ne ay waxtu la yenn waxtu yi dañ koo séddale lii julli la lii rey xar ya la lii nekk ca wàjj ba di kafaka ree la 30 minutes la ñuy sol yére bi am na ci góor ñoo xam ne sax duñ xam couleur bi nga sol da nga koy daal di summi ndax amuñu temps ba ña ngay xalaat leneen ak coono biñ jóge kon na kenn ku nekk bàyyi xel li may rëg-rëgi ak li may lebi lan laa ci war a njëkk a bàyyi xel mooy xam ne àdduna du kër te day jeex
fi ñuy tëjewaat moom lañ tijjee mooy dénkaat suñu mbokki jigéen ñi xamal leen ne leen ku jéggi fiñ ko teg surtout ñiy tukki ñi ñu bàyyi fii nañu dalal seen xel xam na la nekk fee neexul de buñ defa nee nag noo sa fane déedéet dalaa gën a yeewoo wujje nag dafa am foofu côté yooyu ndax am na ci wujj yoo xam ne nee na man de sama borom kër day dem Sénégal ma jënd valise ba mu fees nee na jas ne rek chemise de nuit lu jigéen di soxla te mu riche parfum yu rafet yu riche yoo xam ne nee na moom laa ci duyal sama aaw ba mu feesal dell ndax dama ko yéene dox sama jëkkër ne ko danga koy jëndal ensemble or tegal ma ko ci kaw ndax nag moo muñ njëkkee ya muñ goro ya te xamul lu ma nekkee fii waaye lii moom maa ko jëndal boo demee jox ko ba mu demee yow mi nga xam ne yow la fekk si dana lii de du amul lu ma ko ciy sant bu fekkee man lay xaar ci cant du ko am ndax sama poosu jëkkër lay vidé di ma ko yónnee ñàkk xel ak ñàkk xam am na ñoo xam ne seen tumuranke gi nekk fii ci Sénégal xam nga lu leen ko dala iñaan ne am nañ wujj yoo xam ne bu fekkonte ne ki ñaan doxul seen diggante ñoom dinañ leen noosal ba far leen tabaxal kër ndax seeni xol attan na ko te am nañ yërmande gi toll noonu te xam nañ li ngay muñ ci Sénégal xam nañ tamit métit wi te yàlla ubbil na leen bunti xéewal yoo xam ne iñaan ga nga iñaan ak soxaar ga nga soxaar moo tax mënoo caa dund lay sa wërsëg ndax nit kat bu dee baax di jëmale ci yow dangay am xol bu set wecc te ki ëpp chance ëllëg yomal xiyaam ëpp ko chance fii ci àdduna mooy ki xolam set ki nga xam ne moom ku ko defal lu baax mu fay la lu baax waaye yow ba nga tijjee walisu amoo looy xalaat lu dul sama xaalisu jëkkër la ko defee lii lépp toog gi ma toog fii dong la ma koy neexale am ku fa romb te amu ko naan ko moo yow de kii dalay tuur lëndam dong bëgg nga gën a dee ndax yaa dee yaa fi ne di yokkub dépense ne ci tàngaay wi gisoo jëkkër gisaanoo ko moom mu njegenaayoo sa jëkkër ki njegenaayoo sa jëkkër fu mu jaar defal la lii te fekk ne loolu mu la defal moo ko jëlal décision boppam moo ko ñaqal boppam moo baaxu boppam waaye jëkkër joxu ko dund ga muy dund ca biir kër ga danga koo gis rek muy vidéo mbaa muy yónnee mbaa nga gis ko mu ñibbisi di soloo ko summee ko waaye xamoo na yow moom ba mu ne cëpp la jëkkër condamné finance kër ga ak finance bi jëm ci moom ak finance bi jëm ci jëkkër ji yëpp moo ko yor ndax lan liggéey ba mu ko jox waaye dalaa gën a yeewu ndax day bañ ku mel na yow dégg ko mbaa say bokk dégg ko mbaa mu ñëw ne joxatuñ ko dara dafa wone ci kaw ne man dañ may financé ba muy des te fekk na moo yor finance bi jigéen ñi dañoo war a yeewu ci loolu nit dina ànd ak jabaram ñëw tabaski si macha allah mu xotti brodey fanweeri junni yi dangaa xam kañ la ko commencé dajale ku dem am na ñeenti at ñëwul at mu jot dina jël mbubbum juróom fukki junni rek jënd ko dugal ci walis yi bu ñëwee nag sol ko ngay dagg di rot benn parilu or boobee ba muy ñëw la ko am waaye nga defee ne ñëwee wane ne am naa beneen budul bii nga defee ne yow loola moo ne foofu fekk dafa ñëw ngir gondi la comme que yow daa am xolub ki ñaan nga am moom yëg na li nga ko def ak jàmbura gi nga jàmbura ci moom ak caay-caay gi nga xam ne yaa ngi ko koy won mooy mu ñëw na won la caay-caay alal won la ne la bu fekkonte ne na nga war a mel wala dégg nga dara wala amoo kenn ku ne ci say dopp maag yow benn la ñuy doon comme que bëggoo maa gis ni ma mel neexu la dinaa la won ne nii laa mel bu ko defee nag kër gi di teppeeku nee na man ba ni sama borom kër sonnee ak moom ba ñuy jàppante moo kane ca kër ga nee na daa riir ñëw ubbi sama buntu mën na ko jógal nee na ñëpp a yow mën na ko jógal ba ñëpp daje ma ne ko man ñëw ma fi ngir ay loo te soxlawu ma fi ay fan ndax man la ma yor doy na ma sëkk te buñ jàkkaarloo dama koy lijjanti ba mu mat fii nag sa weer wi nga fi am ak fukki fan nekk koog sa aawa bee bu ko bëggee nekk koog moom su ko bëggul lijjanti leen seen bopp waaye fii sa tànk du fi jam te doo fi fanaan yaayam ak papaam ñëw na ko lim la wax dëgg la kii kat nañu jéggal ndax man kat defe woon naa ne lii moom moo ko jiite ndekete yow ci sa jëmmi bopp yaa yor sa sikku bopp waaye sa jabar ji ndeke moom lii bëgg ci dara mu ne ko looloo tax ma woote ba ñëpp yeewu man duma mat ba pare di matadi ku jël sikki sàkka nag def ko ak basang wala mat laa di ca tëdd sa xolay jeex waaye man nekkuma foofa waaye damaa gisul ku ma defal jëf ju baax ndax baax balaa nga koo mën a def dangay fekk keppaaru baax nga mën faalal toog mën a installé sag mbaax waaye fii gisuma ko lépp dañ koo tëj nañ lépp na waaye fi may jaar moom kenn du ko tëj fi may noyyi kenn moomu ko yàllaa ko moom li nga xam ne mooy xéewali suñ borooma ma koy jox te yéene naa ko ñëpp ba may ñëwi sama sëriñ yu baax laa indi duma tudd duma taasu duma woo téléphone waaye dama ko àmbale ba mu jekk ma jox ko taxul mu delloo ma ko de waaye fam nekkoon ba léegi tey la ci waala gën a ay mënumaa gis dama dund sama weer ak sama fukki fan ba ñibbi jot ma taalaat sama oto ñibbi bu may dem bu ma xëyee sañ sa ba sañ sa ngéwal
dugg sama oto ziyaare ji samay mbokk ña ma war a jox ma jox leen samay mbokki jëkkër la ma am ma jox leen la nga xam ne nii duñ sonal sax ki nekk ci kër gi ndax bañ naa ko ba lu yem laa koy def maa ngi koy bàyyi xel ndax bëgguma tooñ waaye moom mënumaa supporter kon nañ leen bàyyi baatu mënumaa supporter nit loolu ab jullit du ko wax te am nañu jàkkaarloog ay nit ne man diw mënuma koo supporter yow ku yàlla bind nga nekk jullit ne mënuma koo supporter loolu mooy ban baat boobu nañ ko bàyyi xel ne ak nit waru koo génnee ci gémmiñam te nu yàlla mel nit nu man di mel suñ borom la ku bañ nu yàlla bindee nit yow sa borom ngay waxanteel waaye du moom waaye fii ubbi wuñ xol yi yaatal ko delloo si xel yi nekk ku zekki mooy nekk ku yeewu kujje yeewu moo koy def akub dal ak noppi déggloo war a waxte waxoo ko déggloo moom war koo lijjanti nga noppi ca ànd ak patt goo xam ne yow rek koy conduire kenn du la xamal dara kujje point bi dina tax nga jël pee mooy foo fekkee gàcce faj ko te ka waroon a faja nga fa ñu jël ko ne diwoo ko faj nga ñëw dëggalal leen ko ne leen waawoo sama borom kër ma ko jox tey ñu bari ñi ngi dagg seenu xol ci kër yi ndax lan di wax ne lii sama jëkkër ma ko jox te moo ko jox boppam mais comme que yow sa xel dafa gàtt ci lalub kiñaan ngay tëdd boo yewoo toog ci siisub kiñaan boo dee toog di nooy eerub kiñaan yow iñaan ngay dund doo xam lu àdduna di saf yow danga fee jaar rek sa àdduna lépp naqar lay doon te boo muy tuub boo demee fa nga jëmit noonu lay dem ndax yóbbuwoo fa dara kon nañ leen seetaat li ñuy dund xam ne doomu aadama yi nañuy bëggante te yàlla tax ku ne yoroo sa wërsëgu moroom ku ne bindoo sa moroom ku ne joxoo sa bopp nañ leen bokk dund gi muy borom kër yi am ci xol yi féex ak yaatalante te xam ne wërsëg yi yàlla ko bind te tolloowul comme ni mu bindee nit ñi te tolloowuñ nuroowuñ kenn ku ne na sa wujju mel nanga ko supporté la sa jëkkër am nanga ko nëbbal te fulal ko won ne lu bari la nanga sa moroom di defe la nga defe ba mere ko fekk na sa moroom la gën a dund pur waaye dangaa defe ne moom nga bëgg ndax moom lu mu am na jëkkëram la lu neex mu ne mooma lu mu sakkan séddale ko ne sama jëkkëram a ko jox bu soloo ba génn tagg ko macha allah juróom-ñaari maam yépp wane ne mbuum mi sol mooma ko daggal nga ne ca biir féetewoo jooy xol bu wow di xalaat bañ teg la ci lalub hôpital da nga gën a lonk ku perte sa jëmm yow ku perte sa njaboot ku perte say waajur waaye kan ko séqaloo da ngay dox àddunaam ba keroog muy jeex te mooy nag soo moytuwul benn bakkaar du ko ca fekk lu tax dalaa gën a yeewu waaye góor ga la ngay jooy benn jikko la jigéen ñi yeewu leen am na góor ñoo xam ne lañ la def ba sa xol ba di métti moom la ñuy def beneen jigéen waaye jigéen ba daa ñëw mbubboo ko moom jël la mu indaale cay xelam ak mën a wujjeem sol ko jël lépp solal sëriñ bi ne ko sëriñ bee ma ko defal nga naan ba daawuma jox lii matériel bi ci néeg bi sax moo ko defal te fekk na jigéen jaa ko jënd mbubb mi mu sol nga ne moo ko jox ci tabaski gi da koo wax ne jëkkër jaa ko jox waaye jox ko xaalis bi mu doon xaartum yi mu séddale ci biir kër gi nga ne gannaaw lu jëkkëram am jox ko fekk moo ko dajale lam def ba am ko bu la ko waxoon nga ne déedéet dañ leen di rafet njort tey ànd te yàlla tax di joxe te yàlla tax di muñ te yàlla tax di bëggante te yàlla tax di nangul yàlla dogal asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu waa diaspora ndéwénal gaango gàtt na waaye dinañ dellu si waat incha allah waaye lépp loo leen di dund ci mettit yal na ko yàlla teggi waaye kuy dund souffrance nang ci boole muñ ngir nga bañ a perte muñ gu metti googi boo ci boolee xumtu da ngay perte te danga ko dund waaye soo boolee muñ te yàlla tax te looy wax muy dëgg ci yow te loo def suñ borom rek tax loola suñ borom dina la ci décorer ëllëg fii ku fi yor góor te yor ko te yàlla rek tax suñ borom dina la décorer ëllëg décorer la ci sa njaboot yàlla nañ fekke li ñuy muñ yàlla nañ yàlla may xol yu mel ne géej lu ñëw ñu tàbbal ko ci te suñ geesoo jàpp yàlla nañu ko yàlla defal te lu ñuy julli suñ borom nangu ko te lépp lu ñuy am yàlla na doon lu borom bi di gërëm lu ñuy am ci dërëm yàlla na doon li gënal borom bi lu ñuy liggéey mbaa lu ñuy muñ yàlla nañ taseeg fay borom bi subhanahu wa taala waaye dara du ko maye lu du xol bu set wecc yéena ñëpp jàmm di def te borom bi rek tax sëy yàlla rek ko attan sëy ak fayam muy ngërëmal borom bi kese moo mën a fay sëy waaye kenn mënta muñal nit te doo xaddi ku dugg ci sëy bi ngir nit da nga xaddi kuy muñ ngir nit da nga xaddi kuy muñ ngir njaboot da nga xaddi waaye booy muñ ngir yàlla doo ma sa xaddi ndax moo lay dëgëral te moo mën a dëgëral sëy mu dëgër
moo ko mën a yolomal mu yolom. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañu dëgëral suñuy sëy, defal ñu barke ci suñu njaboot, muñ loo ñu lépp lu ñuy teg bañ attan ko, waaye yàlla nañ am xel ma nag ba mën koo conduire ba kenn duñu xamal dara. macha allah tabarakallah. dañuy wax nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ñi ngi jégglu bu baax soxna Fatima mi nga xam ne suñu doom jooji nga xam dafa génn àdduna. lu ñu yëgul la ak gëj gi ñu fi gëj, ak tamit randu ci barab ba tax xëy na connexion bi demeewul noonu. ñi ngi ñaan yàlla yàlla yombal ko, waaye lu baree bari liiruñu ko ci vocal yi ba tax na ñu dégg ne ndeysaan jàll na, waaye ñi ngi ko koy jaale. soxna Fatima ñi ngi lay massaw bu baax loolu xew, te xam ne xew-xew la boo xam ne yàlla na yàlla jéggal ko te mu yeggalee ak ndawam ci àllaxira. waaye santal yàlla la nga jot a def ca yar ba ak la nga jot a teg ca moom fii la waroon a yam. yal na la yàlla may gërëmal suñu boroom ci yar boobu nga def ca moom, ci jullit googu mu faatu, ci njullit googu nga ko yar, ci alxuraan ak sunna googu nga def ci dënnam ba. yal na la yàlla def mu wallu la fii ci àdduna ak àllaxira. bu demee yal na dëkk ak dëkkuwaayu alxuraan ya. yal na ko suñu boroom subhanahu wa taala jéggal, waaye yal na yàlla defal ko mu mottale ak ndawam ca àjjana. yàlla may la xolub muñ, waaye xamal ne jàmbaar nga ci jàmbaar yi, ndax am na loo ca jot a def te rëccuwoo ko. am na ku dem te yaayam defagu ca loola, te bu sañoon am la mu am, te loolu yëpp yàlla dogalu ko ci moom. yow yàlla dogal na ko ci yow. yàlla na la yàlla defal tawfiix, nangul la jéego yooyee, defal la ko mu doon ay xéewal ci sa misaanu xasanaat. yal na ko yàlla suñu boroom jéggal te jéggal mboolem julit mu fa fekk. nañ leen di ñaanal ñi jiitu te xam ne wallahi yàgg-yàgg ñëppay dem, waaye kuy demit nga bàyyi fi dara. boo fi bàyyiwul dara jiital fa dara. yal na bokk ci dawali yiw yi nga xam ne dañ ko fay fekk muy waajur yi. suñu boroom defal la ko, may la xolu muñ bu baax ba nga mottali yéen yi ci ñi fi des. incha allah dara paasewul, waaye lu jot nag suñu boroom def ko. laa yanqus wala yazid la wax. nee na duma yokk mukk dund gi, waaye duma ko wàññi. te bu naree wàññeeku sax mu defee ko noo xamante ne ñëpp a yéemu. kon yal nañu yàlla may mujj gu rafet, sax ci njub, jaamu ko te duñ ko bokkaale dara. lu ñu fi yàgg-yàgg yal nañu yàlla may ñu yàgg fi, waaye yal na doon lu ñuy jaamoo borom bi ba effacer lépp lu passé bañ am ci tariq ilal janna incha allah.